alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saxani li watani bihi nafa ma anfani. mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di sant yàlla mi nga xam ne moom daal moo fiy des ba faw ku dul moom bu fekkee juddu nga ñëw àdduna bis boobee loo fi yàgg-yàgg bàyyi ko na fi moo ci toppaat diggante bi nag yàlla dana fi wàcce ay nattu yu muy nattoo jaam ñi kenn ku ci nekk mën caa jot wàllam ak loo xam ne ñépp a koy bokk waaye téewul jullit bi nanguloon na ko ne moom kenn la lu am moo ko amal te it moo tànn ci biir bindeefam yi lu ko soob mu def ko ci subhanahu wa taala di jaare ci loolu di jaale jullit yépp réew mi yépp koo xam ne réew mépp ko ñàkk waaye lislaam bépp ko ñàkk rawati nag ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ahlul quraan jullit yépp moom lañ waaye am na ñoo xam ne dañoo tànn alquran di ca liggéey di ca xëy di wàcc moom moomu nag di sëñ moom moo taxawaay ba mu ca amoon moom la sëriñ bi féetale woon ak ahlul quran te loola mooy cër bi gën a rëy ci ab jullit bu dee dëkk bii nu nekk moom mooy li fi jiitu mooy cër bi jiitu bu cay topp ca ndax sëriñ bi ko sancoon ñaanoon na yàlla mu doon daara ba faw te daaray jullit alxuraan mooy bopp ba te alxuraan mooy li nga xam ne ku ko jëkkut a jàng bu demee ba mat mukallaf bu dee julli mën naa jaaxal nit ñi ba xam lu muy buy julli lu muy wax njànginu alxuraan ak ñi jàngale alxuraan ak fañ koy jàngalee moom la ko sëriñ bi dénkoon da ko caa fekk ndax kenn la koo xam ne ci biir jullit yi dund gu barkeel la ko yàlla defal dund gu barkeel nag am na ñu koy tudde gudd fan ci ñenn ñi mooy at yu bari diw am na téeméeri at ñu ne gudd na fan gudd fan mooy lan mooy lu at yee néew mu nekk mu dund ko ci lam ko waroon a dund rek mu jeex yàlla defaloon na ko bis ba mu jógee ci daara la sampaat daara ca pegg ba fa saasa bu ñëpp defoon ni moom daara dana dund ba faaw daari alxuraan ak majlis boo xam ne bi bis bu set moo daan tëralal boppam ba fan yii rek yii mujj am nañu ko ci mujj aw waaye téewul léeg-léeg am nañu ci moom la ñuy jànge yàlla dogalit ci góorgóorlu mu tabax jumaa joo xam ne ajjuma ju nekk bu ko fi fekkee fa la ko daan jullee rik ña fa daan jullee ji ajjuma buñ ko bàyyi bu fekkee suñ moor lañ fa daan fekki la wax Seydina Abu Bakar la mu waxoon day dellu si bañ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqu na ku ko bëggoon la mu ne sama wax sax ku ko gën a bëgg xamee su ko waaye yàlla da ko joxoon sago keroog nit ñi di def lu nekk mu ne leen képp koo xam ne yàlla nga doon jaamu yàllaa ngi fi yàlla du fi jóge koo xam ne muhammad nag nga doon jaamu muhammad moom jógee na fi te du dellu si waat kon ña fa daan dem daan fa fekk sëñ Mamor nañ xam ne sëñ Mamor defalu ko fa woon boppam ngir ñu di ko fa fekk daf ko faa defoon ngir ñu di fa jaamu ci yàlla rik buñ ko bàyyi
nañu fay dem nañ fa daan demee di fa jullee ji nañ fa daan jullee. jëmm la jot ku jaar ci kaw suuf des na la fàttaliku muy baqaau zikr waaye ñu bare bare ci jaami yàlla yi yàlla dimbalewu leen ba defal leen asarun tayyib mooy bàyyi fi lu aw nit di jariñoo aw nit jàng nañ ci loxoom alquran jàng ci loxoom xam-xamub diine ba boo leen ca laajee ñu tontu la mu dellu sampaat mbooloo moo xam ne nii kenn ku ci nekk bu xëyee ci lay xëy bokk yi demuk suñ Mamor jaroon na ci réew mi ñu def bis boo xam ne bii Sénégal gépp koy bokk ndax kuñ ne moo yoroon alxuraan moo fi bàyyi ko jar na ko keneen nag wóoruma waaye moom jar na ko koo xam ne ci wàllu jikko ak jëflanteem ak nit ñi lu ñépp daan bañ ndax lii ak laa ndax ñàkk xam wala di ko bañ ngir bañ ko rek moo ko daan nangu mus sa gàntu dara lu baax te it yii xew ci jamono ji mu di ci wax ku ne di ci wax daawu ko ci fekk lu baax rek daa wax su nit ñi tàmbalee wax ay faits divers yëg ngeen lii wala laa mu jëlub téeréem ba ba ñuy noppi am njariñ lool ñaata nit ñoo daan xëy si bis bu set mu am lu mu leen di jox li ci des nag mooy ñaanal ko suñu borom mu gàttandu ko yërmandeem dañ xam ne dund gu teey gu dal gu wóor goo xam ne di tàmbalee fi jëm ëllëg nit ki mënu koo am ci lu dul yaar yàlla dimbalewoon na ko mu teg ca tànkam mooy al imaanu wal amalu saalix imaan nag laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan mu ne leen mooy al ixlaasu looy def rek yàlla tax yàlla dimbalewoon na ko ca daana yónnee ci nit faj soxlaam te kii mu yónni du xam la muy jox kooko ñaata la ak luñ séq ba mu di ko jox waaye laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy yaqiin mu ne leen yaqiin mooy looy def na doon dëgg ci yow rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fi bàyyi ko da nga dégg ñu di ko dàkkantal di ca teg lu nekk rahimahullah rahmatullahi alayhi allahu yarham waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku génn àdduna te fekk mi ngi tegoon tànkam ci ixlaas te mooy imaan boole ko di jëfe ponk lislaam yi su fi bàyyi ko génn na àdduna waaye na wóor ñépp ne gërëm yàlla gërëm na ko te mooy jëkk gërëm yàlla ndax la mu doon séentu ci teg tànkam fa ko yàlla teglu yàlla am na lu raw loola jëf nag ju baax joo xam ne nit kan ko teg ci ndigalul suñu boroom moo tudd al amalu saalix waxuñu loo xam ne nit ko tànnal boppam rek di tàndale ak lu mu baax baax gën a tàndale la tudd amul fu mu ko teg dee su ko wooye al amalu saalix moo tax ñi jàngale bu njëkk daanañu wax ne nit ki li muy def ci santaane suñu borom yi bu mu seet lu mu cay am waaye na seet fu mu ko teg rek ba xam ko jëf moomu nag ju baax nañu wóor ne mooy yóbbalub nit ki mënees na koo yónnee ay ñaan mënees na koo toftal te bis bañ koy denc waaye li muy yóbbaale nga xam ne saa buñ ko gisee gis ko mi ngi mel ne kuy tukki la muy yor ci loxoom caag sa muy yor saa bu agsee boo gisee diw da nga gis saag ba la cay topp nag ci ay yónnent yónneel ma diw li yónneel ma diw li am na ñu ko yëg am na ñu ko dul yëg mën na caa jot mën na caa bañ a jot moo tax yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku faatu ñett dana ko topp ñaar ñamam dañuy wàññiku dellu ca dëkk ba ca kër ya kenn des fa ak moom nit ki bu faatoo bañ di ko gunge ak njabootam ay xaritam ay dëkkandoom ab xameem danañu ko topp ñi fab alalam toppatoo ko ca
ak jëfam topp ca waaye suñ dencee ba noppi ba ñaan ba wax la ñuy wax ba noppi njaboot ga dañuy wàññi ko waat ànd ak xame ba ak xarit yaag wëllëre yaag dëkkandoo ya bu fekkee ci otoom lañ ko tegoon yóbbu ko ca armeel ya otoom day dellu si waat duñ ko dencaale ak moom waaye la fay des ak moom ak pax ma la muy xat-xat ci suñu gis mooy jëfam loolu mooy caag soo su ko tukki di yóbbaale nga xam ne fu mu jëm fa ak moom ay yëfam nekk ca ay këyitam yëm munta ñàkk te neex a yor loolu nag mooy jëf ju baax bu dee safaan it yàlla nañu ci Yàlla musal noonu lay demee ak moom fu mu jëm fu mu dugg mu dugg fa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel mooy kër gu jëkk gu nit di jëkk a dugg ci bala moo dem aljanna wala sawara su fekkee bàmmeel moomu lépp jàmm kanam la jëm waaye safaan ba mooy safaan ba yàlla nañu ci Yàlla musal sëñ bu mag bi nag am na dénkaane bu mu dénkaane woon boo xam ne dañu ko ne am na ku ko nettali bëkk démb bu fekk sëñ Mamoor nee na sëñ Mamoor a gént dégg sëñ Tuubaa muy wax borom Tuubaa ne ko neel fere yi yëngu bi bari na lool waaye nañ xam ne ku dugg ci bàmmeel da nga xam ne yàlla foluwut man mii foluwuma loolu nag mbind mi may bëgg a jàng moo ko firndeel da ko bind wax ko mu dégg ko mu nettali ko daf ne na ngeen def seen yitte lu leen di gunge ku leen di gunge ak lu leen di wettili bis bu ñu leen dugalee ci bàmmeel mel ni dañ koo laaj ne ko li ñuy gunge lu mu ne al amalu saalih ñu ne ko lu ñuy wettili mooy lan mu ne al iman wal islaam wal ihsaan dan ne iman mooy nga teg yàlla ne doo wutal leen luy dend ak moom doo wutal kenn kuy dend ak moom mooy ixlaas bi ñu waxoon bi yonent bi jàng la ne ko ñu ne ko lislaam mooy lan mu ne lislaam mooy lépp loo xam ne yàlla digle na ko fekk sa cër yaa ngi man lu mu la fekk nga bàyyi ko dem ca ñu ne ko ihsaan nag mooy lan mu ne ihsaan mooy nga bañ a geesu nit ñi loo war a def bu nit ñi nangoo ànd kook yow di def ànd kook ñoom def suñ ko àndut ak yow def yow defal te yàlla tax ishtagilu bima yushayyi'ukum lilquburi wa yu'annisukum fiha qabla as-sayri ilayha wa huwa al-amalu as-salih فالإيمان والإسلام والإحسان هي المؤنسات الإيمان أن لا تشرك بالله شيئا والإسلام أن لا تترك شيئا تقدر عليه من المأمورات والإحسان أن لا تلتفت إلى الخلق إن عملوا عملت معهم وإن لم يعملوا عملت وحدك لله kon lii leer na nañ yëngu bu bari ak luñ mën a yëngu sëriñ bi nee na sëñ Mamoor waxal fere yi ne leen yëngu bi bari na lool waaye nag ku dugg ci bàmmeel da nga xam ne yàlla foluwut man mii foluwuma lu tax mu tudd yàlla tudd ko day am ñu koy tuddoo ñoo xam dañ naan ci moom la ñuy yem ñi yem ci moom nag amatuñu aw lay ci ne ca la leen neex te jëf jooju ñu tudde ko jëf ju baax te muy tege ci kaw ndigal yàlla nee na ku ko mën a def moo xam góor la wala jigéen te ixlaas jiitu ko man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min firi woon na al iman mooy lan nee na dana dund ci àdduna dund gu teey dana dund ba faatu kenn du ko mas a jàpp duñ ko wër di ko jàpp du ragal wuyu téléphone du ragal a jaar ci mel ni mbedd du ragal a toog ci bitti mooy xel mu dal xam na ni yàlla mooy joxe lu jot yàlla dana ko def te nee na su ëllëgee dund ga muy dund mooy raw googee ndax lu mu defoon yàlla dana lu mu def muy benn yàlla dana ko teg juróom-ñeent muy fukk te li tax jëf nag ju baax mata sonn ci dund ak lu dund ko gàtt-gàtt yàlla wax na ko ñun ci alquran lu bari suñ lépp ci li ñuy jëf la aajo am na fi muy wax ci alquran ne i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa sa turadduuna ila alimi alghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun
lu leen neex def leen waaye la gënal yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee yàlla seere ne lu baax la yonent bi ne waaw wax dëgg yàlla yëgoon naa ko jullit yépp ne bu ne lu ngeen jullit lu ngeen xam ci kii ñu ne lam doon def lépp lu baax la kon te ëllëg soreetut am na fu ñuy wax ne kenn ku nekk lam doon jëf ca lañ koy fay wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun bu amut yett it am na yaar ci alquran hal tujzawna illa bi ma kuntum taksibuun laaj lay nuróol bu mu gën a xam ñëpp ndax nit dana saxle loo xam ne jiwu ko woon tontu la mooy déedéet ku ji sëb lay saxla ku ji gajang lay saxla ji kaani ba noppi nag di seenu banaana ndax sa bopp la yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne dara ump ko ci suñuy jëf bu fa nekkee moom kenn nit na bàyyi xel ne jamono layoo nag ñun ba noppi ci loolu nit dana dugg ci néegam taal téléphone am def ca la muy bëgg a def ni tuuti muur adduna bi moo ne la defoon moom doo nga fa nekk moo ko téléphone moom mais waaye yàlla nga fa woon ndax inni bi ma taamaluuna alim waaye nag loolu suñu naree jaaxal ci ku toll ni suñu borom subhanahu wa taala ku toll ni diw sax day am nattukaay la du nattukaay waaye suñ ñuy wax ci suñu gàtt dégg dañ naan ndax jaral na ko ak nu mën a amee waaye layal na ko ndax daf ne kenn ku ne ci yéen boole naa kook ñoo xam ne waxuma lu mu jëf waaye lu mu wax sax danañ ko bind laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqirun wa nahnu agniya yàlla dégg na ñiy wax ne moom daal bari lewul ña koy wax ñoom nee nañ ñoo bari le yàlla ne loolee ñuy wax danaa ko bind atte leen ci ëllëg sa naktubu maa qaalu dal ne inna alaykum la xaafidin kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid mooy bi ma jëkk a wax léegi waaye nee na it ëllëg kenn ku nekk la nga jëfoon fa nga koy fekk mu tege di la nekk wa wajadu ma amilu xaadira wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada kenn ku ci nekk lam jëfoon dañ ko koy noteel fi mu toll nii tembe jamono yi ngi toll di joxe aw jiwu kenn ku ci nekk lam jël laaj ko buñ ca àggee ka ko doon jox bu fa nekkut it mbind ma du fa jóge ka ko fay wuutu moo naa ko nangam nga fi jëloon daaw yawmal qiyaama nag mooy raw ndax moom kañ ko jox boroom mooy taxaw naan maane sëñ bu laxat nee na woon maane fu mu teewee moo ne duutu doon dara am na fu muy wax rek itam ne lu waay jëf boppam lahu aw alayhi man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha bi ko sëñ bu mag bi jàngale mi ngi ko tàmbale ci wa amma man amana wa amila saalihan fa lahu jazaa'ul husna daan ne man amila saalihan fa li nafsihi ku ko mën a bind ay kaang la doon waxal ak i fóore yi ñu bind ko mu ne bindal maas mu bind man amila saalihan fa li nafsihi mu ne laam googu li jiitu lay tekki man amila saalihan la laam gi di tekki mooy jamono ji ñu toll ci toppatoo lu jëm ci nawet bi ku wutu jiw wut aw lew mooy suuf samay bay ji ko ci bàq bàyyee ko suñu borom ba nawet wàcc danañ ko fekke bu peesee ba am lu ne gàññ jënd ca daaba la waxoon mooy fas wala lu nit di war nee na su boobaa bu cay dox ay yiteem fu mu jëm jëfama ko fa yóbbu ndax moo liggéey ba am daaba bu dee suñ jamono mu jënde ko woto wala sax jënditu woto waaye ca xaalis ba lay paas di dem fa muy bëgg a dem su boobaa ci jëfam lay war di dem fa lahu fa li nafsihi lam gi mooy waa ji jëf ji moo féete suuf lam masque suuf gi daan ne wa man asaa fa alayha ku ko mën a bind ña ngi des na man mu ne bind leen ko te maas ko ñu bind ko maas ko mu ne ana seeni masque suuf ñu ne ko amu ko mu ne mi ngoog ku def safaan ba itam boppam ne mi ngi mel ni ku indi ci jabi loo xam ne kenn soxlawu ko ba di ko waxaale banaa ko wàññil ma ak yokkal tuuti ma jaay la nee na su jaba tasee
loolee fu mu fanaan yi moo ko fee fanaan moo ko yanu yóbbu ko moo tax masque yëpp féete kaw man asa afa alayha bu dee suñ jamono ku indi ci ceeb bi loo xam ne dañ koy tere kuñ gis mu yor ko dañ koy téye laq ko jant bi loolee fu mu mën a nekk lu mu tuuti tuuti lu mu rëy rëy moo ko yanu ndax xel ma du ci jóg nu muy def ba kenn du ko gis lay nekk mën na koo tee nelaw ba muy tàggoog moom te foofu nag bokk yi lu fa way yóbbu aw bandal lay doon ci moom bandal mooy li mag ñi daan takk seen jéey yi muy ab peta wala ab per foo séene waa ji seen ko kon boog jëf ju baax a nga noonu ci tënk imaan a nga noonu te mooy al imaan bi ñu ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane mooy al ixlaas looy def nga seeree ko suñu borom subhanahu wa taala yàlla dimbale woon na ko ci nit ñi dañu daan jàng nangam ak nangam ak nangam waaye ku ko waxut doo ko xam te jàpp ma ne daana ko wax nag ndax muxlis la woon loola it firnde yi mën na caa bari lool ndax gis nit yor ab téere tekkiwul ne mi ngi koy jàng te bu fekkee nekkoo fa sa moroom nekku fa moom rek moo mën a wax te du wax li tax kilifa yi jiital ko ci lu bari làmbatuwuñ ko ndax lu toll ne alxuraan ku koy dénkaane doo ko dénk ku mën a doon ndax nee nañ mbir mu mën a doon boo koy dénkaane bul ko dénk sa waay sa xarit dénk ko xaritam yal na ko yàlla fay yal na ko suñu borom wutu ci njaboot gi liggéey ba mu doon taxawee it ñam ko séqaloon nañ xam ne ci daaree alxuraan yi ak majaalis yi nañ xam ne adduna du ma sa taxaw faw am ñoo xam ne bu kii daanoo it ay jàmbar daa war a jógaat ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yónnee ci ab xare dane drapeau bii ki ñu koy jox mooy ku mel nii mel naa natt ko ci nattukaay yu jafe ku jëkk ñëw moom lañ koy jox te mel nii mel naa ku jëkk na xoñeet jaaxal na ñépp mu jox ko ba mu ko joxee dafa ne bu ko mën a tuta yor na ko diw jël bu ko mënut a yor na diw jël kon day dee ci xare bi bu diw mën a tut na jox diw bu diw mën a tut na jox diw am na ku ko mujj yor koo xam ne dagg nañ ay yoxoom yépp mu kepp ko ci tànkam ñu gor ko ba nga xam ne mënatu ko yor laata muy daanu keneen këf ko allahu akbar kon mbir mi noonu lay demee naka jekk huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha dara wërta taxaw kon ñim fi bàyyi ñépp ñu doon yëngu bokk ak moom liggéey bi nañ xam ne kenn ko yoroon di ko doxal bu ko ñëpp séqee dana gën a yomb ndax seen soxla mënut a ñëpp di ko gën a jàll nag ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak mboolem ñim bokkal yor nos bi ci diine ji ndax moom wax na ca wax joo xam ne ji deesu ko wax ci mbooloo mi waaye loolee mu wax ba mu koy wax na mu ko doon waxe da nga xam ne lii lu sori ci moom la te loolu mooy dëgg ci moom it di ñaan suñu borom mu may xol bu ñu ko muñee lu jafe lay doon waaye nag as-sabru inda sadmati al-ula fam ne teel rek la ñuy xamee muñ kat doonu koo xam ne day dem ba yàgg mu xam ne lii moo fi sës mu ne kon nañ ko muñ déedéet yàlla na yàlla defal dëgg ak topp te xiir ñu ci fam joxañ ba saa bu fi jógee saa bu ñu fi bàyyi ko ñun ñëpp na ko sëñ bu wax woon kër ba muy teg daara ja ñenu fii wuutu it ñu sagal leen nañ leen di sagale mooy faw nit ki bu fi jógee bàyyi fi aw nit waaye na fexe ba la ñuy wax ci moom lépp di dëgg ku ko dégg doo leen jéppi te bañ di wax lu rafet kese kese lu rafet kese kese moom nit ñi mën nañ ko xàmmee koo xam ne xamu ko xamaanu ko bëgg caa wax lu rafet lay wax rek baax na naam waaye bu ñu laajee ña ko xam ci pet ñëpp maaseendoo xam lañ ca xam doonte mën nañu wut nañ ko waxee yàlla na yàlla defal loola segal njaboot gi it ci sa bàyyi fa nekkoon démb koo xam ne xool xamuñ ci démbam dara lu dul lu baax loolu it kuy dund war nga ko fexe
ndax faw nga bàyyi fi aw nit baqa u dhikr firawna am na ko ñu ngi koy tudd ci alxuraan bis bu set ñu jàng alxuraan di ko tudd waaye la ko wutaleeg Muusa mooy asarun tayyib Muusa lam yoroon mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote nit jaar ci jariñu jariñ ca aw nit yàlla na ko yàlla defal yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin